yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Serigne Mbacke Ndiaye ñu ngi lay nuyu baax di la ziara. waaw kay. Serigne Mbacke Ndiaye ñuy nemmee ko ne foofu ci côté Bakel dëkk bu ñuy wax Gaabo ñu gis ne wala ñu yëg ne démb ci guddi ca alxames ji ay boori 20h dafa am ay samba bu yoo xam ne nii dañoo dikk ci dëkk bi ñuy wax Gaabu song fa benn place ku ñuy wax Serigne Mbacke Diaw ñu bëggoon a xam naka la demee dëgg-dëgg. waaw jërëjëf sëñ Ousmane Sourang ñoo ngi lay siyaare bu baax comme noonu nga ko waxee noonu la nekkee démb bi nga xamee ne 19h jot na jàpp 20h la ay samba booy ak ci foofu ci dëkk bi ñuy wax Gaabu digg département bu Bakel diggante moom Bakel di 25 kilomètres. bi nga xamee ne ñëw fekk ko ci place wari bi nga xam ne ci la nekk mooy place Orange Money bi. dañ ko njëkk a dóor aw yat. dañ ko dóoree yat mu daanu daati mel ne lu daw génn. bi mu génnee bàyyi doom ji ci bitig bi muy jaay. bi mu demee xelam dëlut ci doom ji ndax ginnaaw xale bande samba boo yaa ngi ci place bi mën na noo attaque doom ji. di la wàññi ko waat ñëw ngir sowe doom ji ñoom ñu defe ne daa yor arme ñu daal koy tiire bal ci jàkkaarloo moom tiire ko bal. loolu mooy résistance bi mujj am ci ñi nga xam ne ñoo jóge Gaabu. maanaam dañ ko dóoru daal mu mel na lu daw dem biti. waaye doom ji mu bàyyi ci bitig da xelam dëlu mu wëlbati ko waat di sowe si doom bi rek gaa yi jàkkaarloo boobu rek dóor ko bal bi ci boori mbagg mi lañ ko dóor. xaw a dend ak dënd bi tuuti. ci xaw a dend ak dënd bi. waaw léegi nag mu daal di faatu bi mu faatoo ñu daal koy xaw na faa yàgg lool ñu door a woo sapeurs-pompiers ñu jëw ambulance door ko jël andi ko Bakel jamono jii ñuy wax ak yéen. ñu ngi ci margo bu Bakel mais dafa am docteur bu ni xaar ngir mu signal nu këyit wi ngir ñu mën ko yóbbu waaye fii ñu toll ñu ngi ci jumaay murid di fi wàccee kaamil ngir di ko ñaanal. ñu bëggoon a xam mbokk wala yi nga xam ne ñoo nekk ñoom foofu ci dëkk bi bañ ko yëgee ban taxawaay lañ ci am. waaw fi mu ne nii may wax ak yow moom maanaam li ko tàmbalee surtout li ko tàmbalee Ceñaaf ak Mudéeri ak Gol ñi ak Baalu ak Koungheul ñoom ñëpp ñu ngi ci biir dëkk ñu ngi Bakel fii di ko taxaw. waaw ñoom ñëpp daal bi ñu ko yëgee seen yitte yëpp bàyyi na ko di ko taxaw waaye xam nga sëñ Ousmane Sourang li nga xam ne moom lañ bëgg a leeral mooy. ñu dimbale na ci kaaraange gi. ndax heure bii daaw. lan fi rayoon benn commerçant wax ñaar. ji yoonu Njaawara wi. mu dellusiwaat ñu rayaat sëñ Mbacke Diaw Gaabu. kon jamono ji war nañu dimbali ci kaaraange te lu ci ne bu amee maanaam du mujj fenn du feeñ wala bu feeñee maanaam du mujj fenn. loolu nag war nañu cee dimbale ba nga xam ne maanaam daan am kaaraange ñi nga xam ne ñoo jóge ca dëkk ba ñëw fii di wut luñ yóbbu luñ terale seenu njaboot. ñu bàyyi leen ñu liggéey ndax kii de teraanga jum yët ak njabootam dong ko fi bàyyi woon. fi mu ne nii yàqal nañ ko loo xam ne mënatuñ koo dab même buñ jëloon alal ji baax kan bi sax moo gën. waaye daal ñu dimbale nu ci kaaraange ngir yàlla kaaraange daal la dëkk bi amul dara daal diggante Bakel ba Gaabu ba Koungheul daal kaaraange la amul. sëñ Mbacke Ndiaye Khelcom matin bàyyeegul la bëgg nañoo xam itam moom ndax daana yëngu ci wàllum commerce boole ko ak ware bi. waaw ndax li nga xam ne mooy place bitig ba moom jotuñ faa gaañ kenn. waaw de maam bitig ba jot faa gaañ kenn lan jot a jëlee ca bitig ba lañ ko jëlee ca Tuwaal ba. wala lan jot a jël gaañu na fa kenn moom daal moom dong lan gaañ te moom dañ koo faat. Khelcom matin day samp ab laaj. ci ñaari mbir ndax day wax ne. est-ce que nekku ne dañ koo jaay wala ña fa ñëwoon am koo xam ne nii jàpp na ne sëñ Mbacke war na koo xàmmee te su ko bàyyee mu dem mën nañ ko jàpp moo tax faat gi am. waaw loolu ñu bëree bëri xalaat nañ ko ndax li tax ñu roy ko xaj na da cee am koo xam danoo jàpp ne xam na leen. te bu dee dañ koo gaañ rek bu wéree mën na leen a mën na noo feeñ. loolu xaw nañ koo jàpp waaye jàpp na ne en tout cas daal li nga xam ne moom lan sol ci sunu nopp nga xam ne moom CB bi moom la wax. mooy jàpp nañ ne dana feeñ. loolu nag moom lañ sol si ñoo ngi koy jàpp ñoo ngi jàpp loolu gëm loolu ba keroog ñuy gis leneen. waaw loolu daal mooy li nga xam ne. bëggoon nañoo xam itam jamono booba ak njabootam fu mu leen fekk ñi ngi woon ci dëkk boobu Gaabu wala ñi ngi woon Touba. waaw léegi maanaam moom soxnaam si ñaari soxna benn ñaareel bi mi ngi woon Touba mi ngi woon Gaabu moom. waaye yàlla dafa dogal na dafa ubbi woon benn restaurant ca garage ba rakkam it ju mbokkal ndey ak baay mooy ñoom ñaar ñëpp ca garage ba la leen fekk. ndax kii dafa yor place ci garage ba soxna si yor fa restaurant. moom daal ak doom ji ndaw ji nga xam ne ñaari weer la fi amagul dafa wàcc alxuraan mu indi ko fii muy liggéey. ñoom ñaar la fekk moom moo ne woon ci place wara bi doom ji ne ci place bitig gi ci alimentation bi. waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ fi jot a xam. jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye Khelcom matin balaa tàggoo yoo rek ñu bëggoon a xam néew bi kan moo ko jëlee Gaabu andi ko Bakel ak itam ndax place ba jot nañ ko saytu ba tëj ko ba nga xam ne bàyyiwuñ ko noonu pour ñeneen mën faa jaar.
waaw ambulance moo ko jëlee Bakel andi ko léegi maanaam place ba fii may waxe yow sàndarma yaa nga fa jógee gunto. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi.